asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wéré di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu jaamukaayu yàlla ci yéen yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënal lu dul ñoom waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey
ci ñoom ngeen yaakaar xéewal gu ngeen di dunde moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi li mala yi waroon a lekk ca bedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi utal leen nekk bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli ay waay ñun daf yi soxla nañ ndimbal ay waay dimbali leen ñu te Yàlla rek tax xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku la Yàlla jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk ay waay dimbali leen ñu te Yàlla tax xool ma fi ma toll nii am naa 20 fukki at ak ñaar sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenu njaboot waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool ma ne su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añe ma ne su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon ay yamb wala yamb yi waaw aja yow jël leen ko rek moom mooy jël leen rek mu jóg jël leen na jóg sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane ci Yàlla waaye waata sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. salaamaaleykum salaamaaleykum bonjour madame bonjour xamee naa ko kay waaw waaw moom la moom xam nañ ko sax xam nañ ko sax yàgg na kër yi fi ne diggante fii ak xëyaat la lay baagal waaw naa la ñam toon kontaan naa si yéen de sama mbokk jigéen jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma toog sa biir kër ut sa njaboot to doo fa xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xamatuma lu nëbb wala lu faax lu yeng wala lu jub yow sama waay lii metti naa lii ma teg ni deli lii metti naa sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj bu ëllëgee dina leen fa tay leen a may bàyyi leen ak seen bopp
xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay nit doy leen di xaar ne lii metti naa lii koy soof ne lii metti naa brother man na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na lu bopp attan ginnaaw biñ la nuyoo siyaar la ñu ñëwoon nag diwaanu Kayar am liggéey bu ñu fay liggéey waaye depuis démb ba léegi ñu ñuy alerté benn turu malade mental bu ñuy wax Sadio Mané ba yàlla dogal yéen womman ñu bay nañu fu mu nekk ndax mën nga ñoo wax tey moom dund nam ak waa dëkk bi fii lan la. waaw ñu ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp waaw comme Sadio Mané comme ni ngeen ko waxee rek comme fitna boobu ngeen dégg moom day kar jigéen ñi fii di leen fitnaal day génne ay paago te doo xam fu muy jëlee tamit arme yooyu noonu te loolu tamit wóorul tamit te aussi tamit moom fu muy karee jigéen ñi foofu presque ay góor du fa ne waaw man daal li may wax mooy comme ñëw ngeen ba jot ci daal ngeen jàpp ci quoi moom mu libéré wu mu dem beneen side waaw parce que wóorul ak suñu jigéen ñi fii quoi. moom ndax famem ñu ngi fii. non non parce que moom yaa bu mu fi ñëwee ak léegi yàggul quoi. bu fi ñëwee ak léegi dañoo xëy rek gis ko. laaj ko soo moom. ok laaj ko dama laaj ko moom. xam naa yow jam ñaa jooy ba nekkee jam ñaa si boppam. gannaaw na nga def. maa ngi fi waaw. noo tudd. man de lii laa tudd lii Alaaji Jibi Cissé waaye si armée bi Jibi Cissé lañ may woowee 03 bi moom mooy dernier bi après ngeen def 385. ana Sadio Mané. waaw noonu kooku noonu fii la benn maire la nee na moom doom bi mu njëkk am Sadio Mané pardon sa loxo bi kon mën nañ ko daan def ba mu jékki-jékki dee. ok yow waa dëkk bi fii lan lañ la def ba tax ngay dox di yor ay paaka loo jot ak ñoom. man jotewu ma si àll bi ñu téye la wu dóor la ñu yóbbu hôpital. mais paaka yi nag. non loolu noonu temps yi ma nekkoon armée la te man reyu ma def ma dara si boppam léegi nag ñu ne kii la ñoom ñu ne ñu tey si boppam. yow fan nga dëkk. man croisement jëm ñaawe laa dëkk mooy fi ngeen ma njëkkee woon wat yow pap mi nii jour boobu may ma ñetti téeméer yooyu si laa jënd yële nii ba ainsi si at mi nekk lii war a nekk douane. fii ñu la fekk ni loo fi def. fii man douanier laa taxawal bu baax moo leer naa élève douanier moom laa admis si 8 heures si guddi waaw laa war a dugg. sama yaay ngi nii pap Ro Samb. kii kan moo la wax nan la tudd. waaw yooyu tamit nag waaw da ngay pousse nii tuuti bu ma posé ma mi si soxo yow la ñuy laaj ndax da ngaa bëgg ma nekk si jëkkër wala dafa ndànk tawuma yow la ñuy waxal yow jinne yow dafa ndànk yow la ñuy waxal gaay yow la ñuy waxal waaw mët na déglul yumbaadu li ngay bàkkoo sawaaji sawaaje yow yumbaadu li ngay tiitaroo sawaaji sawaaje yow yumbaadu li ngay bàkkoo sawaaji sawaaje yow yumbaadu li ngay tiitaroo nga gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam lëg waaja rombaat la ñu sëf ko cib jaat nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digale
ne lii metti na feebaru xel tax ñu beddi ma feebaru xel tax ñu beddi ma dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane ci yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot te doo dox ba xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow lii lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xamatu ma lu nëbb wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu beddi ma feebaru yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux boon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tey leen ne may bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar ni la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay ngërëy leen di xaar ne lii metti na lii koy soof ni ne lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli lii metti na leen ko def ni deli lii metti na feebaru xel beddi ma lii de metti na feebaru xel beddi ma ñu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takkale ma ak sama famille lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takkale ma ak sama famille lu ma gode gode ci mbedd mi lay fanaane sa waay li may dondone deli li metti na deli li metti na ñu ko waxee association ànd taxawu te yàlla rek a tax képp ku fi ñëw baat boobu moo la indi jëf te yàlla tax na tudd ko ci làmmiñ yomb na waaye jëf ko dafa jafe dañuy sant di am mbégte ci seede boobu nga xam ne def nga ko yéen suñuy rak ñu sos lu baax
dem tey suñuy rakk doon relève ba taxaw di ñu ci gërëm kon loolu jëf ju baax doom la mën a doon ni nga ko waxee bu doon leneen ndax jamono yi ñuy sos association bi ñun ñëpp ay ndaw lañu mënoon a dem ci làmb ji mënoon a dem ci football bi mënoon a jël suñu alal def ko ci lu ñu neex ñaata fan la la yàlla jox kon si kóolute boobu la association ànd taxawu ñu wér di dox ndax xam nañ ni ñun li ñuy jëf amul pertement ndaxte yàlla moo ni képp ku ma jox sa ndaw képp koo xam ne jox nga ma sa ndaw man yàlla boo màggatee ma téyal la sax man ba doo sonn te doo wér waaye képp ku jël sa ndaw jox ko leneen lu dul yàlla boo màggatee di nga sonn di nga wér di nga mere ku la deful dara ndaxte da ngaa jëloon sa ndaw jël sa dund jeexal ko si leneen lu dul yàlla ndaw nga la jël dundam akum ndawam lépp jox ko yàlla suñu borom moo tax ñaari fay yi duñu yam duñu masa yam xoolal fi nga xam ni dafa foye ndawam ak ki jël ndawam jébal ko yàlla ba tax bu ñu demee ba nekk nag dinañ ñam duñu yam si jëmm duñu yam si melo duñu yam si am duñu yam si dara saa soo taxawee xool leen rek di nga xam ni kii dafa jëloon ndawam jébal ko yàlla suñu borom kon lépp loo xam ne waaye koy jëf yéen ndaw ñi laay waxal de ndax mag ñi moom lap nañ si géej gi ba pare ñaata fan la la yàlla jox kon si kóolute boobu la association ànd taxawu ñu wér di dox ndax xam nañ ni ñun li ñuy jëf amul pertement ndaxte yàlla moo ni képp ku ma jox sa ndaw képp koo xam ne jox nga ma sa ndaw man yàlla boo màggatee ma téyal la sax man ba doo sonn te doo wér waaye képp ku jël sa ndaw jox ko leneen lu dul yàlla boo màggatee di nga sonn di nga wér di nga mere ku la deful dara ndaxte da ngaa jëloon sa ndaw jël sa dund jeexal ko si leneen lu dul yàlla ndaw nga la jël dundam akum ndawam lépp jox ko yàlla suñu borom moo tax ñaari fay yi duñu yam duñu masa yam xoolal fi nga xam ni dafa foye ndawam ak ki jël ndawam jébal ko yàlla ba tax bu ñu demee ba nekk nag dinañ ñam duñu yam si jëmm duñu yam si melo duñu yam si am duñu yam si dara saa soo taxawee xool leen rek di nga xam ni kii dafa jëloon ndawam jébal ko yàlla suñu borom kon lépp loo xam ne waaye koy jëf yéen ndaw ñi laay waxal de ndax mag ñi moom lap nañ si géej gi ba pare waaye tey ñu jël suñu ndaw ak suñu alal lépp def ko ci jaamu yàlla yi loolu lan moo ko waral nag dañoo wóolu ki nga xam ni mooy suñu borom muy yàlla borom jaam yi gëm yàlla yomb na koo wax mu ni gëm na yàlla kenn nanguwut a doon chrétien kenn nanguwut a doon yéefar chrétien bi boo waxee mu ni gëm na yàlla jullit bi nga wax ko mu ni gëm na yàlla yéefar bi nag moom dafa seede moom ni gëmul dara moo tax yàlla waxut ak moom ndax moom xam xalaatam xam na waaw ñun nit ñett seede ni gëm nañ yàlla lan moo tax wóoluwuñu yàlla kon suñu gëm yàlla fan la taxaw yàlla boo ko gëmee te wóoluwoo ko gëm gi ban njariñ la la amal mooy yor naa sama téeméer bii moom laa war a ndékkee nga xëy tase jaamu yàlla boo xam ne leer na ni la amul li mu ndékkee nga yëkkati sa téeméer boobu jox ko ko te yàlla tax gis nga kóolute boobu nga am ba jox ko sa téeméer boobu balaa nag jant bee ko yàlla jox la ñaari junni jox na la ku lab si géej nag ñaar
yow nga koy dimbali mooy làmbar ci sànni rek waaye ndaw ñi yéen ñi ngeen xam ni yéen a toll tey si jamono jël leen seen dund ngeen jaayante ko ak yàlla. ndax lii tey yàlla si benn jëmm la ko wàcce muy Baye Pape Niang mu woote ko ndaw ñi dem wuy si ko comme moom muy ñun ñii nga xam ne ay ndaw lañ comme moom ñëw nangul yàlla wuy si ko ñun ñëpp ba ñuy woote lii di wuy si lii ku ñu waxoon ne woote bi tey dina dem ba ñu toog fii sax si teewu Kayar bi nga naa Kayar man bi ma juddoo ba toll nii ma toll bii mooy sama ñaareelu yoon ñëw Kayar ñaari yoon tey mooy deuxième bu ma dugg Kayar te pourtant Dakar Ndiaye bii laa juddoo yaroo fi màgge kon bi ñuy door association bi képp ku ñu waxoon dinañ ñëw Kayar toog fi di jëmbal lii booba lii sax nekkul si suñu mémoire waaye bi yàlla wàccee kàddu gi si benn jëmm jooju woote ko képp ku ko dégg def tey sama xol liggéey li may def dama bëgg mu yegg ndeysaan dañoo toll ci moment boo xamante ni li ëpp ci bâche bi ay xale lañ ay ca ñu ngi sant bu baax jëmm ji nga xamante ni moom moo ñëw xool liggéey bi rek mu neex ko mu daal di ñëw dem indi ay yére yu rafet daal di koy jël jox ñu ko ngir ñu solo ko jaami yàlla yi te yàlla rek tax DJ delloo ma fi nga ma jëlee foofu am na solo Baye Sidi bu ma lay xool ne foog ma wan lekk naaw ndax mënu ma laa xool ngay jooy te li may wax ku koy dégg moo def sa xol dina tooy Ibrahima ñaan ñëwal nga jàkkaarloo man nii ndax mënu maa xool Baye Sidi ndax fi ma jëm a tax lu ma mës a def lay def tey lu ma mës a def lay def tey damay dugg ci biir xolu jaam ñi lépp mbir la nga xamante ni moo fa nekk merci beaucoup man ci lu ma woote yàlla fekk si ma ci du ma tux du ma naan du ma sàcc du ma fen du ma jëw du ma dugg lu sama yoon nekkul bëgguma alal bëgguma ay kër bëgguma dara ci kaw suuf li ma bëgg mooy jaami yàlla yi am jàmm te nekk ci jàmm bëgguma kenn buree kenn ngir la ko dal te li ko dal tegu ko boppam yàlla ay kii ko ko teg tey fii gis naa fi sama yaay yoo xamante ni seen bët yaa ngi taa te waxaguma li may bëgg a wax ma bëgg kii nekk sama ginnaaw Baye Sawru dama lay mbëgg areeral ndeysaan gannaaw na nga def maa ngi lay bëggee naka taw feex yi yaa ngi am jàmm ok li ma bëgg a wax moom lay tàmbalee wax tey ñaan yàlla képp koo xamante ni muy ci bâche bi mu déglu ma ñu ngi am mbégte ak xol bu sedd lool yaa dama nekkoon ndeysaan ndeysaan soxna si looy jooy xale bi looy jooy yow xale bi borom xol bu rafet la li nga bëgg a doon yaa ko xam yal na la ko yàlla def li may wax mosu leen ko dégg gis ngeen lu nekk waaye li ma fas yéenee wax dama leen a bëgg a indil lan mooy xel indil leen lan mooy feebaru xel andil leen ñi ci gën a sonn tey bi ma gisee xale bi toog sama xol daa sedd ndax leer na ma ne ay mbokkam ñi ngi koy toppatoo bi ma gisee xale bi toog sama xol dafa sedd bi ma gisee xale bi dama gën a dellu ci yàlla ndax ni ko yàlla def bu ko neexoon tey mu def ni ko ñun ñëpp te duñ ci mën dara maa ngi leen di wax ni fii ci diwaanu Kayar am na ñoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi ma leen di laaj
ndeysaan ca yàlla sama diggante fii bu fi kenn taxaw yóbbu leen ñu dem toog na leen dama ren leen ndeysaan mu am solo kenn ku nekk ci dëkk bi laa wax te mu am soxna wala mu am borom kër ba yàlla defal leen jox leen ay doom ma leen di laaj ndax doom yi juddoo ci biir kër yi ndax ñoo taamoo juddoo ci biir kër yi waaw wala déet dama bëgg ngeen tontu ma leen di laaj doom yi nga xamante ne ñoo juddoo ci biir kër yi ndax ñoom ñoo choisir juddoo ci biir kër yi wala yàlla la neex mu wàcce leen ci biir kër yi fii ci dëkk bi am na fi soxna yu bari yoo xamante ni am nañ seeni doom mu lan laa fas yéene waxtaane mooy stress laay waxtaane lan lay waxtaane liy jax-jaxal xolu jaam lan lay waxtaane liy fitnaal ndaw lan lay waxtaane li nga xamante ni mooy tax nit ki bu màggee lu mu bëgg du ko am lan laa fas yéene waxtaan ak yéen mu nga ni bëri na ci kër yi ñoo xamante ni ay xale lañ te xale yooyu noonu ñoo ëpp stress ci àdduna bëri na ci kër yi xale yoo xamante ni ñu ngi dund ay fitna yoo xamante ni seeni yaay dund ko ci métti seeni baay dund ko ci métti te xale yaa ngi continuer du dund ci biir kër yi ñu continuer di leen méttital ci ay méttital yu doy waar bu xale yooyu ñooy ñan ma jox leen exemple ci benn xale tey képp ku fi bañoon xale tey sama wax tey dina la jox cofeel nga am ci xale yi yërmande amaat ci xale yi beneen taxawaay bu bokkul ak bi nga daan taxawee ak ñoom tey li ma bëgg a wax xale bi ëpp fit na ci kaw suuf mooy xale bi nga xamante ni daa judd ci biir kër gi yàlla suñu borom natt ko muy sawlal ndeysaan ndeysaan ma ne xale bi nga xamante ni moo ngi ci biir kër gi yàlla suñu borom natt ko muy sawlal maa ngi leen di wax ni xale boobu moo ëpp coono ci kaw ak suuf xale boobu mooy gën a dund fitna woo xamante ni yaayam dund na ba keroog muy génn àdduna du ko dund waaye baayam dund na ba keroog muy génn àdduna du ko dund rawatina xale yi ndaw yi jigéen ñi ci kër gi may laaj xale bi nekk ci biir kër gi di sawlal lan moo tax yaayam du ko suturaal may laaj xale bu ndaw bi nekk ci biir kër gi di sawlal man lan moo tax ay waajuram duñ ko suturaal may laaj maa ngi laaj man xale bu ndaw bi nekk ci biir kër gi di sawlal lan moo tax ay waajuram duñu ko suturaal tey ma wax leen lu ko waral lan moo tax mu ëpp stress bu toogee du nekk xale bi bu toogee day xat xale bi ci biir kër gi day xat xale bi ci biir koñ bi day xat xale bi bu nekkee ki moroomam ñu di ko tooñ naan ko sawkatu lal bi de yaayam moo ko njëkk a weer ndax yaayam mënoon naa jël doomam jooju daal di jël laytaay yëmu saw daal di koy weer ci biir néeg waaye moo koy weer ca biti ku dugg ci kër gi rek la muy njëkk a xool mooy matelas bi ak yëre ya ak dara ba mu tëddoon mu ne waa kër gi kan moo fiy sawlal mu ne ko xanaa doomu xaraam bi
ji lu tax mu nekk doomu xaram ji te li ci gën a métti mooy bu sawee ñu dóor li ci gën a métti bu tëddee di nelaw du nekk ci jàmm ndax xam na ni li ko dal feebar la bu nekk ci moom te yaayam xamul li ko dal feebar la bu nekk ci moom te baayam xamu ko léegi nag dañuy jàpp dóor moom li ko indi problème mooy xamul nan lay waxee ay waajuram bi daa feebar bañ war koo mën a jël yóbbu ko hôpital faji ko waaye déedéet li ñuy def rek mooy bu sawee ñu dóor ba noppi ni ko génneel yëre yi ba weer ci biti xale bi ñu dund stress boobu moo tax maa ngi sàkku ci yéen képp ku am doom même su defee lu jaadu même boo ko bëggee dóor bul ko ko dig ndax saa boo diggee sa doom ay dóor bu xaroo yaa ko rey bu naanee acide yaa ko rey lu mu def yow yaay cause principale bi waaye ban xale moo gën a sonnati mooy xale bi judd ci kër gi ba noppi amee tawat bi ñuy wax autisme xale boobu lépp lu nit ki di gis moom dafay gis mu dëpp dal na sunu yaay yi ñu bari nga yónni sa doom di ko jëndal ma meew mu dem jëndal la omo mu ñëw nga dóor nga yónni sa doom omo mu dem jëndal la ndox nga ñëw mu dóor may laaj lan moo tax duñu am taxaw seetlu bari na ci xale yi ñu ngi dund ci biir kër yi fitna yu doy waar xale yi ñu ngi leen di sàkku ci biir kër yi may sàkku ci yéen bàyyi leen xale yi ngeen di fem ndax xale saa boo ko nee saa boo ko dooree ngeen nettali bari sa doom saa boo ko dooree ngeen lu mu la nettali sa doom dina la bañ ba keroog ngay faatu danga naan dañ maa tëddale ak moom kenn tëddalewul ak sa doom xale yi ci biir kër yi bu leen di femm xale yi ci biir kër yi bu ñu amee ay jafe-jafe bu leen femm bis bu yàlla sàkk nga koy femm mu dem ñu violé ko ci biir kër gi mu ñëw nan la koy waxee doo ko xam bàyyi leen xale yi ngeen di femm bëgg leen xale yi xam ni yéen a bëggante gi woon fa ngeen doon dox di ànd ñoom juddooguñu woon ñu ñëw ci biir kër gi nga teral leen defal lu nekk. alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV képp koo xamante ni doomu aadama nga ñu ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool di bëggee abonné yi nga xamante ni ñooy nouveau ci chaîne YouTube bu ànd taxawu ñu wéradi TV tey ji ñu ngi fii ci diwaanu Kayar def fi descente bu mucc ayib def fi descente bu am solo def fi descente boo xamante ni taxawu nañ ñi nga xamante ni ñoo am feebaru xel waaye ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi lancé nañ leen message de sensibilisation bu am solo wax dëgg yàlla ay message yoo xamante ni ñii nga xamante ni ñooy waa dëkk bi jëleen nañ ci njariñ ñii nga xamante ni ñooy waa dëkk bi xale yi mag ñi tey foo sànni mbato mu tak ndax dëkk bi yëpp ñëw nañ assister li nga xamante ni moom moo di descente bi waaye descente bi association taxawu ñu wéradi tuddee ko ki nga xamante ni moom moo di soxna Fama Thioune di gaynde Kaolack ndangaan ji wax dëgg yàlla tuddee ko ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda Ndiaye waaye ñu ñëw ba fii ci diwaanu Kayar tuddee ko ki nga xamante ni mooy Babacar Seck di président DER wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ni nit ku woyof nit koo xamante ni ñëw na nekkul maire nekkul ci état waaye ñëw na moom Babacar Seck wane ni moom liggéey bii ñuy def bëgg na ko te message de sensibilisation bi nga xamante ni moom la ñu jàllale moom jot na ci te wax dëgg yàlla tey moom Kayar fu waay sànni mbattu mu tak
di jaajëfal ak a jaaraamal sunu membre yi nga xamante ni ay jàmbaar lañ ay gaynde fàkk tëdd lañ muy ki nga xamante ni mooy soxna Ngane Gueye ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Adama Dieng wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na te am naa yaakaar ni association bi marqué na empreinte bu am solo fii ci diwaanu Kayar te am naa mbégte xam naa ni sunu fi jógee tamit dellu dinañ fi bàyyi trace boo xamante ni mag ñi éduqué nañ leen jàngal nañ leen lan mooy feebaru xel nan la ñuy dundee ki am feebaru xel nan la ñuy def ba moytandiku feebaru xel ci wàllum sinébar ci wàllu wu bëree bëri waxtaan nañ ci ak waa dëkk bi waaye nag li nga xamante ni mooy mobilisation bi nga xamante ni waa Kayar def nañ ko ci ñoo xamante ni ñooy an taxawu ñu wéri di ñëw di jàppale malade mental yi te yàlla rek tax ñu jëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni mooy Adama Sène tey lii mu gis Kayar ndax mës na koo gis ba association taxawu ñu wéri di juddoo ak léegi. alhamdulilah rabil alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax di wax ba ñuy dalee wàcc ci terrain bi ba tey mobilisation bu mel nii wax fa dëgg neex yàlla am c'est la première fois ñu gis ko waaye rek di am xel bu dal xam ne ñii fi toog yëpp di seetaan am na luñ fi jëlee te yaakaar nañ ne bala ñu fi ñëwaat dinañu wàccaat ñoom ci le terrain ndax waa association an taxaw ñu wér di jàngal nañ leen te lii day tax rek ñoom soxna Adama sama tooma ak ñoom soxna Ngane gën fi am doole ñu xamante ne ndaxte nit boo ko bëggee wax te gisul li nga koy wax day jafe pour mu xam comprendre mais xam naa ne buñ fi jógee tey ji ñeneen dinañ leen compter ñoo xamante ne dinañ bokk ci biir ànd taxaw ñu wéradi ñu am mbégte ak contentement bu baax a baax si képp koo xamante ne membre nga ci association ànd taxaw ñu wéradi ndaxte ku nekk xam na ne tey ji jour ouvrable la mu doon mardi ñëpp war a liggéey am ñoo xamante ne dañoo dagg seen liggéey ñii déposer congé benn jour pour mun a teewee descente bi pour wax leen rek ne lii ñuy def ni def ñoo jaral muy guddi mbaa muy bëccëg muy taw mbaa muy naaj incha allahu rabbi dañuy nekk sur le terrain bay Pape di wax kontaan nañ bu baax a baax si waa Kayar. kontaan nañu bu baax a baax ci waa Kayar muy kaddu yaa Adama Sène di secrétaire général bu association taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax waaye ñu woo ki nga xamante ni mooy borom bis bi bis du tuut borom lay tollool kookee du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy yaa Ayda Ndiaye jóge ca diwaanu Mbour moom it mu bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen a dara jaale bis bii nga xamante ni mooy descente 4 octobre 2022. ñu wër di maa ngi leen ziar yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen macha allah bés bi moom kontaan naa bu baax a baax neex na te Baye Pape maa ngi lay gëm ndax ku jël ba tuddee la ko te bés bi macha allah nga tuddee ñu ko maa Famba Thioune Gaynde Kaolack Ndangaan di ko ñaanal doomam jooju yal na ko yàlla fëgg boppam ba mu ñëwaat terrain bi macha allah bés bi moom neex na trop. macha allah kontaan rek parce que démb maa ñëw rek xam ne bés bi day neex démb moo ñëwee takk wàcc si kër gi laa xam ne bés bi day neex parce que moom xam nga bés bu tuddee Ayda Ndiaye moom ak Fama Thioune xam nga moom warul yomb loolu moo tax ma kontaan. waaw membre yi soxna Adama ak soxna Ngane Gueye macha allah yal na yàlla fay gis naa taxawaay bi ñu taxaw léegi nag instant bi bés tey bi ñëwee fii ñoom war nañ ci mën a gën a góorgóorlu gën a yokku liggéey bi te yàlla tax parce que gis nga tey mbooloo mi taxaw tey mbooloo moom amatuloon sax Mbour wax dëgg yàlla mbooloom tey mii maa ngi ko doo gis bi ma commencé an tax bi macha allah parce que jaam yàlla yëpp a ñëw tey ñëpp a ñëw teew ñëpp a kontaan parce que lii la première fois mu doog a am fii Kayar waaw ban message laay lancé waa Kayar képp ku gis liggéey yàlla bi te yàlla rek tax nga jóg jënd carte membre bi 10 000 la Adama Sène moo koy jaay képp ku gis liggéey bii nga xam ne liggéey yàlla la te yàlla rek tax malade mental boo gis si mbedd mi wala koo xam ne yaa ko tane nga dimbale ko te jëmm yàlla rek tax comme ni nga ko defee rek an tax ñu wéradi ni nga ko defee te yàlla rek tax. ak saa yëkkun ñu ngi amaat mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool wax dëgg yàlla ci descente bii nga xamante ni association taxawu ñu wéradi yàgg nañoo dem descente waaye descente bii nga xamante ni def nañ ko Kayar. C'est la première fois ci dunduk association taxaw ñu wéradi ñu dund descente bu mel nii c'est la première fois ñu dund descente bu amee solo nii waaye c'est la première fois ñu ñëw fii ci diwaanu Kayar sensibiliser nit ñi wax leen liggéey bi tey yaakaar naa buñ fi jógee dinañ fi bàyyi lu am solo descente bi nag wax dëgg yàlla sunu ñaari membre yu jàmbaare yi ki nga xamante ni mooy soxna Ngane Gueye bi mu bokkee ci association beeg léegi mu def ab diir bu matul ñaari at li ko manqué bariwul
waaye wax dëgg yàlla fu association bu woote réunion day dagg ay yitteem ñëw xam nañ ni mère de famille la borom njaboot la waaye activités yi nga xamante ni dañ koy amal Dakar xam nañ ni am na yéene di ko assister di ci teew waaye yàlla musu koo dogal waaye nag lii nga xamante ni moom lañ fi fekk tey ci Kayar ci koo xamante ni mësul assister même bu dee benn descente waaye pas-pasam nekk ci groupe WhatsApp bi di defar bokk ci ñiy defar mu nekk koo xamante ni ku ama solo la ci association taxawu ñu di waaye ki nga xamante ni mooy soxna Adama Dieng ni ko yow doo dem bàyyi ma soxna Ngaan maag yow danoo bokk dëkk Kayar am fi njaboot sunu njaboot gi juddoo ci Kayar kon lépp luy baax lépp luy dimbali njaboot lépp loo xamante ni yiw yàlla àdduna ak alaaxira man soxna Adama duma la bàyyi mukk nga ciy wéet yow soxna Ngaan kon dama ciy ànd ak yow dama ciy jàpp dama ciy taxaw ci loo nekk maa nga ca ci looy dox maa nga ca ci looy yëngu maa nga ca man daal ñi nga xamante ni ñoo am feebaru xel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi fii bëgg naa leen a dimbali bëgg naa waa an taxawu ñu di dimbali leen ndax lan ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk bi am nañ fi ñu am feebaru xel am nañ ay malade mental yu nekk ci mbedd mi waaye xamuñu nan lañ war a dundee ak ñoom xamuñu nan lañ war a nekkee ak ñoom xamuñu nan la ñuy def ba mën leen a boole ci société bi xamuñu daal fan lañ mën a jaar pour ñu mën leen a bàyyi xel loolee tax association taxawu ñu wéradi teew fii ci diwaanu Kayar fekk fi soxna Adama Dieng fekk fi ki nga xamante ni moom moo di soxna Ngaan Gueye ak seen njaboot ñu jël seen njaboot ji tàbbal leen ci liggéey bi jeunesse bi ñoom ñëpp ñu jóg fas yéene bokk ci association taxawu ñu wéradi li ma ci gën a neex mooy association ba mu départ Dakar démb ba léegi du 100 francs boo xamante ni jënd nañ ko ndox du 100 francs boo xamante ni jënd nañ ko lekk du dara luñ leen wax ni lan leen ciy jox rek ñoom dañ naan yéen daal toog leen rek bàyyi leen ñun dinañ def li ñu war a def mu nekk loo xamante ni première descente boo xamante ni dërëmu an taxawu ñu wéré di demu ci mooy descente bi nga xamante ni moom lañ amal fii ci Kayar yéen ami internet yi yéen bonne volonté yi yéen defkat lu baax yi yéen jaamukat yi yàlla yi yéen ñi dëkk Kayar ndaw a ngi nii loo xamante ni fii ci Kayar la dëkk muy ki nga xamante ni mooy Babacar Seck di président DER ñu jël bis bii nii dara jaale ko am na ñeneen ñun ko dara jaale woon waaye ñooñu de xëj na amuñu jot sax pour ñëw xëj na ñàkkul ñu am empêchement waaye moom Babacar sacrifié na temps am sacrifié na moyen am sacrifié na xaalisam ñëw jàpp ci bis bi te yàlla rek tax Babacar DER yal na la yàlla fay Babacar Seck yal na la yàlla fay li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla defal ñu yëkkati kàddu gi nag jébbal ko ñi nga xamante ni ñooy gaynde Kayar ñi nga xamante ni ñoo fi liggéey bu rëy bii ñi nga xamante ni tey ñoo tax képp ku dégg association taxawu ñu wéradi ba am ci xol bu rafet ba am ci yërmande ba am ci beneen taxawaay ñaari jëmm yii nga xamante ni man bis ni ki tey maa leen di tuddee seexi Kayar yi wax dëgg yàlla ñu jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moom moo di soxna Adama Dieng yaa Adama ñu ngi lay nuyu di la ziar. Baye Pape maa ngi lay nuyu di la fay nuyoo. ñi ngi am contentement ci dalal bi nga xamante ni dalal ngeen ko an taxaw ñu wéradi. billaay Baye Pape maa la gën a kontaan dama kontaan ba xaw ma sax lu ma la war a wax Baye Pape bëggoon naa la gën na ma laa bëgg ndax liggéey bu rafet bii ngay def mu nekk ci sama xol mag di la seetaan di la suivre mu nekk ci sama xol te yàlla rek tax wane nga ko ba wane loo xamante ne sax fooguma ko woon Baye Pape la nga waxoon ci groupe bi rek ne Kayar dafa alaa daw me tey def nga ba def loo xamante ne sax ba ma dalee seetaan say kii ba tey maa ngi door a seetaan lu mel nii kon Baye Pape yàlla na la yàlla defal jàmm Baye Pape li nga yéene ci malade mental yi yàlla na la ko yàlla defal yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla defal jàmm ñun waa Kayar nag ñu ngi tàllal ñëpp suñuy loxo di wax rek ku bëgg a bokk ci liggéey bi rek ñun ñu ngi nit ubbil nañ ñëpp seeni bunt ñu liggéeyal jaami yàlla yi ci jaamam yi rek te yàlla rek tax di roy ci Baye Pape mii te xam ne kuy roy ci moom rek lu baax rek ngay def macha allah ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal yàlla di wax ni ñun waa Kayar kontaan nañ ndax ban la ooyee bu la neexoon ne ñun kat Kayar biñ ci duggee léegi nangam ak nangam liñ fi ñëw descentre bariwul mbaa mosuñu fee ñëw waaye dangaa bàyyi sa lépp fanaan si ñëw ak say coono ak saw tàngaay ak sa lépp ñëw fanaanal nu ba bët set nga defal nu descentre boo xam ne gaw ma ni mos naa am ci àdduna kon ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko ñaanal mboolem koo àndal yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal ñëpp ci barke Yonent allahuma amin yal na la yàlla defal jàmm boole ko defal ñëpp ñi nga xamante ni ñooy association an taxawu ñu wéradi mooy ñi nga xamante ni ñooy taxaw malade mental yi te yàlla rek tax wax dëgg yàlla lan nga ñu mën a wax ci sa
ci sa digganteeg soxna Ngaan. soxna Ngaan moom it dama koy ñaanal yàlla di ko sant bu baax ndax soxna Ngaan fu ma mënta taxaw rek moo fay taxaw moo ma mag nag mooy sama mag waaye ba ma ko ci boolee ba léegi si aw ma ci dara lu ma naqari moo ma ci gën a sawar moo ma ci gën a dox tànki li kon yàlla na ko yàlla defal jàmm moom it léeg-léeg sax damay ñëw mun ma jot naa Baye Pape am ci positif lool nag kon soxna Ngaan maa ngi koy ñaanal moom it liggéey bi mu yéene ci ànd taxaw ñu wéradi yàlla nañ ko yàlla eggaleer ci barke yonente bi ñu ngi ñëpp nag li ma waxoon rek waa Kayar ñu leen ni liggéeyal malade mental te yàlla rek tax. san dégg ngeen ko wax sag mbaaxu waay du wàññi ci sag mbaax dara kii moo ñàkk ki ñaan kii moo baax ta laabiir kii moo bëgg Kayar kii moo bëgg a dimbali waa Kayar ñu daal di jël kàddu gi nag jébbal ko ki nga xamante ni lu ji njaaga mooy njaag muy ki nga xamante ni mooy soxna Ngaan premier membre de l' association taxawu ñu wéradi ak Kayar yéen waa Kayar seen doom a ngi yéen waa Kayar kaa leen ngeen bokk ci liggéey bi yàlla bi yéen waa Kayar ñëw leen ngeen defar seeni xol yéen waa Kayar ñëw leen ngeen barkeel seen alal yéen waa Kayar ñëw leen ñu ànd jaamu yàlla ci jaamam ñi te yàlla rek tax. santaat yàlla sunu borom bu baax a baax a baax moom mi nga xam ne moom yàlla moo ñu boole ak yow ñu xam la gis li ngay liggéey gis ni nga taxawe te yàlla rek moo la ñor yàlla doo nga la tax a jóg ndax li ngay dem nii xaaroo ci weeru dee ñu fay la xaaroo ci bëccëg ñu fay la amoo ci journée amoo ci mbubb amoo ci daal xanaa ku feebar nga taxaw ko ba sunu borom def ci li gën ñu lay ñaanal nag yal na la yàlla dëgëral ak mboolem koo àndal nag tey liggéeyal yàlla rek yal na ko yàlla fay bisu tey bi nag dafa daw suñu yaram ñun ñëpp ku fi nekk rek sa xol tooy na sant nañu bu wér Baye Pape li kii wax rek soxna Adama kii magam laa doon àndal man dafa fekk bi may am fukki at ak ñett ci malade mental laa daan yëngu billaahi wallaahi ku nekk Kayar xam nga loolu ci man ci loolu laa doon yëngu sama fukki at ak ñett ñu nekk sama buntu place maama di leen toggal di leen jox ñuy lekk ñu naan ma yow dof yi di leen la rey man leen buñ ma reyee ma ànd ak ñoom beeg am na ci koo xam ne bi sama ko romb mu ne ma nii li may wax ci alxuraan la koy bind si wallaay sama seede ngi may dégg sama ginnaaw li may wax ci alxuraan la koy bind bu ma ko joxee bu ma nee Baye Ndonga Ndiaye kaa xoolal ma mu xoolal ma nee na biiram day mit ma dem togg soom bi def ci meew andil ko fi mu tëdd kooku bu yàlla ji daan taw nii la ko ndox mi wëre ndox du ko laal wallahi azim ma benn bi ma romb ko mu ne ma nii ma ñëw mu bind benn téere alxuraan mbind mu xonq jox ma na ma takk ko téere boobu ba tey dafa réer xaw ma fu mu jaar kooku dafa jekki-jekki dem kon nga xam ne lii man lu ma yàgg a dund la man dama dëkk ak ñoom ci benn néeg yàlla ma mu kumpa xam na ko soxna Aada nag maa ngi koy sant bu baax sama rakk la maa ngi magam ñoo doon ànd an la yàlla guddal fanam yàggal taxawaayam te li ñu bëgg ci dëkk bi yàlla nañ ko yàlla defal waaw soxna Fadaam nag ma nga ne la ca ginnaaw moom it jàmbaar la ku taxawaayam rafet la mi ngi noonu boo gëstoo di nga ko gis mi ngi noonu takk veer yi waaw sant bu baax rek sant rek di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla yàggal taxawaay. ginnaaw bu yool jàllee sunu moroomu jigéen yi dëkk ci dëkk bi sunuy yaay ñoo fi nekk sunuy mag ak suñuy nattaangoo yi ñu dëkkal ci dëkk bi kon maa ngi soññi ñëpp kenn ku nekk takaate sa digg ñu góorgóor liggéeyal yàlla sunu borom yàllaay fay de yàlla mi am fay na ku ko liggéeyal mu fay la te yàlla nag du fay wax bàyyi jëf yàlla na yàlla jàppale suturaan yi ba li nga xam moom lañu bëgg sunuy xol ñu mën koo def te yàlla rek tax mooy nga wér jaa ngeen jëf dañuy santaat yàlla suñu borom bu baax a baax ci teew bi nga xamee ne yàlla may nañu ñu ñëw teew ko fii ci diwaanu Kayar ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu waajur yi nga xam ne amaana tey yàlla suñu borom moo leen xirtal ci yërmande ndax du ñoom rek ñoo dëkk Kayar am na ñeneen ñu dëkk Kayar waaye ñoom la ci yàlla suñu borom boole gum ak ànd taxaw ñu wéré di nekk ay jigéen saa su nekk ñuy dagg seen yitte di bàyyeekoo fii ci Kayar di fekk si ànd taxaw ñu wéré di li ci ëpp ci suñuy def réunion fële ci diwaanu Dakar message bi nga xamante ni moom la ñuy lancé waa Kayar mooy ñun tey fépp foo xamante ni association ànd taxaw ñu wéré di demagu fa def fa activité foofu suñ fay gis ay malade mental ñu am yenn comportement yi ñun li ñuy jàpp rek mooy message bi yeggagul foofu
loolu moo sabab tey ñu def teew fii nga xamante ni membre yi yàgg nañ ko sabab ngir ñu teew fii ngir ñëw won waa Kayar li nga xamante ni moo di lan mooy liggéeyu ànd taxawu ñu wéradi ak nan la doomu aadama war a taxawoo moromam boo xamante ni dafa am tawati wéradi xel. li nga xam ne moom la fi association bi def ci tey yéen waa Kayar lañ ko defal liñ ci jublu rek mooy na leen biir ni ñun ñii li ñu war ci malade mental yi loolu wàccul benn doomu aadama ci kaw suuf kon ginnaaw bu ñu fi jógee war a dem ci yeneen barab lancé ji fa message bi yéen de suñu fi jógee seen wareef la bis ni ki tey ngeen nekkal seen bopp ànd taxawu ñu wéradi képp ku ci gis malade mental te yàlla rek tax soxlawul sax ngay xaar wala ngay laaj waaye li ñu bëgg ci malade mental yi rek mooy tey gis-gis bii ngeen am ci ñoom gis-gis bii ngeen am ci ñoom. Baye Mass Thiam Baye Mass wuy sil fii si baas bi. tey wareef la ci bépp doomu aadama boo xamante ne ni yàlla dimbali na nga tane sa morom képp ku bëgg yàlla dimbali la na nga dimbali jaamam ñi lu waay bëgg yàlla jox la ko na nga ko joxal jaamam ñi ku bëgg yàlla yërëm la yërëmal jaamam ñi ku bëgg bari le moo xam yére la moo xam xaalis la moo xam jàmm la lu mu mënti doon tànk jébbaloo ko jaamu yàlla yi yàlla du la ko defal kon nag tey jàpp naa ne bu ñu fi bàyyeekoo ñun Kayar wareef la ci ñoom tey malade mental yi nga xam ne ñoom xam nañ fi ñuy nekk comme ki nga xam ne sama turandoo la muy ñu koy wax sëwru moom dafa mel ni fee mooy daluwaayam kon tey waa Kayar won nañ leen ni sëwru mii niñ ko fekkee woon loolu waru koo dund moom parce que quel que soit moom doomu aadama la te day xiif amaana am na ñoo xam ne laataa fee ànd taxaw ñu wéré di teew suñu ko gisee dañ koy daw duñ ko sax ñeme ba di ko jox lekk mais ñu di leen wax ne ñoom ay doomu aadama lañ comme ñun te kenn ku ci nekk ci ñoom même bu dee ki am xadar la ni nga yegsee ci moom rek noonu la lay ak ay yiree bu dee da ngaa yegsi ci moom yegsi bu agressif soo ko doon jox lekk bëggul soo ko doon jox naan bëggul parce que ki nga xam ne li la yàlla dénk ko lii mottali doomu aadama rek mooy xel su ko yàlla jëlee ci sa morom mooy ñun ñii tey nga xam ne ñun la yàlla suñu borom bàyyee suñu xel lépp lu ñu jaamu yàlla mbaa ñu mooy ko yàlla mbaa ñu tooñ ko yàlla bu ñu duggee bàmmeel yàlla daf ñuy lijjanti du a asa waaye ñoom tey ñoom ñi nga xam ne yàlla suñu borom jot naa jël seen ay xel yàlla topp leen dara kon ñooñu ñooñu gën te adduna bi ñu nekk nee ñi ci ëpp amaguñ sax 40 ans waaye dañoo jël seen ndaw jébbal ko seen borom lu tax mooy dañoo bàyyi xel ne bisa ngi nii di ñëw ci suñu kanam mooy dee kenn ku ci nekk ci ñun da nga ci jaar ñamul mag amul ndaw te bàmmeel de lépp lu fa nit deful doo ko fa fekk ne ko kilifa gi di waxee néeg bu bees tàq lal bu bees tàq yëre yu bees tàq su la fa mattee yaa ko fa yóbbaale waaye amu fa woon kon nag ñun fii lañ mën a jaamoo yàlla lu ñu yóbbu ajana yàlla ñun mënuñu koo defal lu ko yéem waaye ñun jaam ñi de mën nañoo dimbalante suñu biir ba yàlla suñu borom sukkandiku ci loola yërëm ñu liggéey bi nga xam ne ñëw nañ fii di ko liggéey tey suñu demee ñun ñoo fiy jóge dem waaye liggéey bi daf fee war a continuer des may woo jeunesse bi ku ci malade mental romb amal xoolu yërmande ci moom def ko ni mag joo bokkal ndey ak baay wala nga def ko comme rakk joo bokkal ndey ak baay sa mag gi nga bokkal ndey ak baay donte ni malade mental la jàpp naa ne doo ko taw tey lii ñu def nii kenn ku ci nekk ci yéen jàpp naa ne mën nga ko kenn ku ci nekk ci yéen jàpp naa ne mën na ko mooy jàpp sa moromu jullit dimbale ko ci lim mënalul boppam nga mënal ko ko mooy sang ko ba mu set kenn ku ci nekk ci ñoom ñi tey mënuñu la wax kañ la gëj a nelaw de mais biir nañu ni tey nii ni sax jarul xaar ñuy yegg bu ñu toogee tuuti da ngay gis dañuy dallu lan moo tax ñuy nelaw ci bëccëg gii mooy tey dañoo dund luñ gëj a dund nga xam ne ñoom li ñuy am feebaru xel terewul bëgg nañ set bëgg nañ sangu amaana dañ koo mënalul seen bopp ñii tey kër gu mu dugg ñaan ndox sangu kenn du leen may bari na tey bu dul dañoo dox ba taw dab leen ñu tawte kenn ku ci nekk ci ñun ñii bala ngaa tëdd sangu am na ñoo xam ne sax tàmm nañ sangu ñaari yoon bala ñoo tëdd sangu bala ñoo koy sangu tey kooku lan la ko yàlla defal lu mu defalul jëmm ji wala moom lan la defal yàlla lu tax mu bàyyi ko tawfeex jooju xañ ko moromam yi te moom mënu ko bàyyi amaana sax ñun li ñu war a jàpp te xam ko rek mooy ñii jaamukaay yi yàlla leen ci ñun am na tey koo ciy yëkkati maanaam bernde yi ñu fi togg nii képp koo xamante ni sa dërëm dugg na ci yàlla xam na ni yow mal xiyaamatul akbar
même bu doon yàlla dafa laa na ma mbugal mën naa sukkandiku ci bis bi nga xamante ni jàpp nañ sa moromu jaam bu xiif ñu doon ko jox ay barkeelu te xéewal boobu sa dërëm rek dugg ci yàlla mën na cee sukkandiku mu doon sa njëggal jaamu yàlla ci jaamam ñi loolu mooy kaddu yi nga xamante ni saa su nekk moom la ñuy yaatal kon nag ñun ñëw nañ won leen ne ñii kenn waru leen a daw dañ leen a war a jege dañ leen a war di jox ñuy lekk ñoom dañoo war di lekk dañoo war di nan dañoo war di sangu dañoo war di nelaw comme ñun niñ koy defee amul lenn luñ leen gënee kon nag jeunesse su Kayar bi yëpp tey ñun jeunes yi tamit ñoo leen di woo ci liggéeyu yàlla bi nga xam ne liggéey tey la waaye fayu ëllëg la ñii ngeen gis ñu ànd ñëw fi kenn ku ci nekk dafa bàyyi këram bàyyi soxnaam bàyyi njabootam bàyyi liggéeyam ngir lan ñëw taxaw ci bis bii liggéeyal ci yàlla te jëm yàlla rek tax te fépp la ñuy dem ci Sénégal li ñu bëgg rek mooy doomu aadama yi soppi seen xar kanam ci li ñuy xool bët yi nga xamante ni ñoo ngi koy xoolee ñu am tawatu wér di xel beneen bi ci des mooy képp ku ci gis ku suñu borom natt mu am tawatu wér di xel baat bi nga xamante ni moom lañ bëgg Sénégal la yëpp bàyyi ko muy baatu dof ñii duñu ay dof ku dem ba leen wax ay dof jàppe leen ay defu suñu borom li suñu borom def ci ñoom Baye Pape saa su nekk da koy wax dina lancer message yu fort jëmee ko ci malade mental bi fanaan sa buntu kër kon yooyu yëpp su koy wax dafa am lu mu ciy jublu kon nag ñii ay malade mental lañ dañoo am tawatu wér di xel koo xamante ni dem nga ba nar a jaar ci tur bi waxal ki xelam neexul wala ki am feebaru xel ñaar yooyu doomu aadama ku bëgg yàlla suturaal la faw mu suturaalal ko jaamam ñii kon nag li nga xamante ni mooy message bi ñu doon lancé fii mooy jeunes yi bu ñu fi jógee ñun ñu nekk ànd taxaw ñu wér di ànd boog suñu yaay yi nga xam ne tey ñoom de seen xol ak seen pas-pas ak seen yéene mooy lépp texe ndax liggéey bi de biir nañu ni jaam du ci tàbbal dërëmam te amoo ngërëmal suñu borom ndax ñu kenn bàyyiwul xel soo leen bàyyee xel yàlla bàyyi la xel ñu kenn dul taxaw ku leen taxaw yàlla taxaw la ñu kenn dul dimbali ku leen dimbali yàlla dimbali la te ñii de su ngeen leen gisee tey bari na ci ñoo xam ne fi ñu leen jëlee woon su leen fa yóbbuwaatee duñ leen xam ne amaana bis bu nekk ñu romb jaam boo xam ne mën nañu leen ko. nga faj ko te muñ ko toroxal fenn day def lu baax di jëf lu baax ku ne jël ku ne boo xëyee yow jàmm ak salaam day wax jàmm ak salaam day def jàmm ak salaam ci baatu black ay yàq la ko gën salaam salaam nit ñi kat daf yi de yaakaar naa ne ñooy ràngatiku te doon dof ya bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin waaw damay ñëw nag tey vraiment di wax ci bis bi parce que bis bi ala dawme na te vraiment xol yëpp sedd na non seulement li ma ci gën a neex moom mooy Pape Niang Baye Sidi Ndiaye ñëpp dañoo ñëw concentré wu ci liggéey bi liggéey ko won waa Kayar nan la adduna bi doxee ci jaamu yàlla yi parce que tamit aussi yenn yi nit ñi dinañ ko bëgg sax waaye dafa am ñoo xamee ni dañ koy desee xam dañ koy desee man waaye nag adduna moom nii rek la boo yeewoo da ngay yee ki nga xam ne day nelaw parce que kii nelaw boo ko yee won ko adduna ñu ko lii kat jaam ñi ci ñun lañ bokk vraiment bu ëllëgee dina ci sawar waaw di wax nag waa Kayar gépp nañu xool ci li ñuy def ba mën a dimbali jaamu yàlla yi fi nekk ndax jaamu yàlla yi fi nekk li leen dal seen yaafus tegu leen ko yàlla mi leen ko tegit vraiment ñun ñu ko tegul defaluñ ko loo xamee ni tegaluñu ko bon li ñuy wax nag moom mooy dañuy wax ni Meen Ngaan ak équipe bi fi ne dañ leen di jaajëfal vraiment parce que accueillir nañ ñu won nañ ni ñoom vraiment lii liggéey bii ñu nekk kontaan nañ ci ba ci ñi nga xamee ne tax dañ leen doon sensibiliser jooy yi ñu doon jaay vraiment daw na yaram te lii ku neexul da nga cee bokkul mais yàlla nañu yàlla defal jàmm rek yàlla yokk ñu ay xéwal waaw di invité ñëpp nag bis bu ko yàlla dogalee ca Thiès jaajëf. man li may wax mooy bon Kayar li may wax waa fii mooy ñu continuer di ñu soutenir di ñu jàppale ci lu ñuy def ñi koy def tamit yàlla na leen lew bon di ñu jox ci info yi di ñu woo souvent di ñu wax waa fii ñu toppatoo nan lañ nekkee bu dee xamee nañ quelques-uns ci ñoom ñu wax ñu ci lan lañ nekk ñu continuer tamit ñoom it di jàpp ci liggéey bi bu ñu gisee des fois problème mental même ñun bu ñu fi nekkulee
ñu soit ñu yóbbu ko hôpital wala ñu sangu ko solal ko yére ñu copier ñu daal wala ñu wooñu loolu laa am pour wax leen di leen remercier ci ñu soutenir di remercier tamit ñu togg añ bi neex na torop pour maladie waaw leen ñaanal vraiment yàlla na yàlla def lu gën ci yéen quoi lu gën ci ñoom tamit voilà. li ma leen di wax mooy nit la rek tey toog ne ñu ñëw gis ñu ñuy xool du genre bu ñu fiir problème mental yi daal bu ñu leen daw bu ñu leen gisee nañ leen dee waxtaanal di wax ak ñoom jege leen ràññee leen xam lan la ñu bëgg lan la ñu soxla trouver tamit solution pour ñoom voilà parce que ay nit lañ rek comme ñun. mais yow yaa dagg li ma doon wax nga lu tax ma lay xool waaw loolu laa am pour wax man sama wax bariwul loolu rek laa am pour wax. tey nan nga gisee xale yi jeunesse bi yëpp ñoo assisté ko déglu message bi. waaw xale yi ñooy futur tey lu ñu assisté nii sax c'est bien exemple lañ leen di jox day tax ñeneen bu yàggee dañ koy bëgg di def wala dañuy bëgg a def comme ñun lu ñuy def waaw sangu problème mental toppatoo leen dugg ci social bi affaire yooyu yëpp xale lu mu gis rek loolu lay copier wala mu gis ko am te ne daanu ko may ndox mun na gis ku wërul mu jël ndox may ko wala bonbon loolu yëpp exemple la. bis bu yàlla sàkk nga koy fem mu dem ñu violé ko ci biir kër gi mu ñëw nan la koy waxee doo ko xam bàyyi leen xale yi ngeen di fem bëgg leen xale yi xam ni yéen a bëggante gi woon fa ngeen doon dox di ànd ñoom juddooguñu woon ñu ñëw ci biir kër gi nga teral leen defal lu nekk. waa Pam ñaar xanaa di sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ yàlla defal dàqat seytaane te musal si am ndog te musal leen si am ndog Pam ñaar man ba ma la xamee yàgg na ndax maire Ndaak moo tax ma xam la wax naa la ko léegi di la seetaan chaque jour di la siiwur chaque jour di kontaan si bu baax équipe bi nga àndal di la ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér yow tey li nga fi bàyyi fii loolu histoire da koy bind li nga def fii Kayar tey loolu dañ koy bind nekkul lu kenn di fàtte billaahi wallaahi nekkul lu kenn di fàtte yal na la yàlla dëgëral yal na la yàlla sàmm yaa équipe bi nga àndal di liggéey fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggale si barke yonent bi man Pam ñaar dama amoon ngénte tey Kees waaye sama doom jii di ngaan fu mu fanaan ma fanaan fa fu mu yenn ma yenn fa ndax doom ji bëgg waajuram la doom ju am kilifteel doom ju rek bu ma ko doon gëdd ba di ko yooxu man bàjjanal ma papa ma bokk benn baay waaye bu ma doon wax tey danaan tekk di ma diglu ba ma paree mun ma bàjjal li nga wax laay def lii muy dund nii ànd ka ak Awa Dieng mii Adama Dieng mii loolu ñoom ñaar yàlla moo xam boole leen de xale bu baax Dieng moom tam di nit ku baax koo xam ne lii muy def daf koo doon liggéey la boo xam ne ñoom dafa yàgg si ñoom ñu yërëm nit ku woo xam ni yaramam dafa naqari comme ni nga koy waxee ne bu kenn tuddati dof boo gis si kër la xëyee ñun ni nekk ni ñoo xam ne ay yorkati xale lanu di comme li nga wax fii sànq ne xale dañ koy suturaal bu sawee lal waroo wax ne saw na lal waroo koo jébaane waroo koo toroxal ñun yooyu dañ ciy dund danoo yor ay xale sutura jël ay xale yoo xam bañ leen di yor dañ daan def lu ne mais ñu tàggal leen ba jëlee leen si loolu ñi leen di sant ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo waral lii tey xalaat naa dina yokku nag xalaat naa ni nag dina dépassé fii ndax soxna Maodo nag mii ñëw bokku ci moom tam àddinaam yëpp si loolu lay dund ni nga ko waxee rek monsieur le maire dina ci dugal loxoom ba mu gën a taxaw ba mu gën a dem si Kayar ancien maire Mamadou Ba dina ci gën a dugal loxoom ki nga wax léegi di Babacar Seck di xale boo xam dañ koy ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér man mii wax ak yow dama jóg taxaw ànd ak ñoom dama waroon dem ngénte Kees tey mais Baba demuma tey ndax mbir mii moo ma gënal la ma mën a am tey si àddina di ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ fekke yàlla nañ tal lépp lu si waay yéene yàlla na ko yàlla suñu borom mottali taxawaay bi rafet na Pam ñaa yal na la yàlla dolli jàmm Pam ñaa yaag sa équipe yal na leen yàlla dolli jàmm yàlla bu ngeen jaaxle yàlla bu leen jàq si barke Seydina Mohamed. Alaaji Fallou. Alaaji Fallou Samb. waaw. Alaaji Fallou bi nga xamante ni tey association taxawu ñu wéradi teew nañ fii ci diwaanu Kayar maanaam lan la association bi def ci yéen. xanaa am si mbégte rek ak kontaante bu baax a baax ndax yàlla dogal na wax dëgg yàlla lii comme la ma la waxoon rek yàggoon naa ko bëgg te dama see nekkoon
ndax sama mag laa si bokkaloon nekk yàlla dogal mu décédé aw ma moyen pour mën a jóg dem ma doon ko wax ak jëmm ju baax ji muy Baye Mass ba may Baye Mass sur bu ma ko waxee da koo rafetlu lool ma ne ko nag loolu de bu ma sañoon ñu nekk si ba gaa yu baax yi fekk ñu si far yàlla dogal nag yéen it ngeen ñëw nag ànd ak seen Pastef ñëw taxawel bis bii amuma si lenn lu may kontaan si rafetlu ko bu baax te ñaan yàlla nag lépp luñ ciy def rek yàlla nañ ci dëppalee ngërëmal sin borom di ñaan sama yaay ji nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ki ma àndal nga xam ne ak yaa Fadda mais nga xam ne ku baax la ak soxna Adama ndax ñoom it wax dëgg yàlla yaay yoo nga xam ne téye nañ tànki xale yi ndax fuñ toll ñu ngi ñuy soññ naan ñu waaw góor te dañ ne nit bu dee bëgg lu baax di góorgóorlu bu geestoo gis baayam geestu gis yaayam dana am encouragé la may def waaye bu fekk geestoo gisul kenn dana découragé te yàlla xam ne ne geestu nañ gis leen kon di leen ñaanal tawféex ak taysiir tey rafetlu nag lii bu baax a baax di si am kontaante bu wér a wér barke Seexul Xadim sama xol de see sedd bu baax a baax ndax ñii tey mënaluñ seen bopp dara wallaahi la sim ndax da nga leen di romb ñuy wokkatu leen ñu koy def wallaahi la sim tilim bay bëgg a dee nga raxas leen ba nu set sang leen ba nu set ba nu féexaat loolu fay yàlla gënu koo kawe ndimbal liggéey bi seen borom gën ta kawe loolu liggéey seen borom gën ta kawe loolu man nag li may ñaan rek damay ñaan rek barke Seexul Xadim suñu yaay yi nga xam ne ñoo fi taxawee rek ak sunu képp ku si bëgg a bokk rek ñoo ngi lay tàllal loxo nga ñëw fekk si ñu ànd ak ñun liggéey bi ndax liggéey moom lu baax boo ko def même jërëjëf waaw góor sax dana yokk ngóora ndax dana tax tout tànk yi nga xam ne tey mi ngi jëw wëlbati ko bëgg a liggéey li yàlla dana gën a dolliwaat encourage am bu baax a baax kon nag di leen ñaanal jàmm ak tawféex di kontaan bu baax si bis bii am naa si fierté bu wér barke Serigne Touba Mbacke di gërëm yaay booy yi bu baax a baax di leen sant bu baax a baax yàlla yàggal leen fi taxawal leen bu baax a baax ubbil nañ ñëpp bunt yi ubbil nañ ñëpp bunt yi mooy kaddu yi Serigne Fallou Samb ngeen dégg ko noonu mu nekk ay kaddu yi nit ku engagé wu ba ñu àndee ba ñu xëyee suba ba léegi bàyyiwul benn yoon mu sedd mi ngi jàpp ci liggéey bi di jàpp ci sang bi wat bi wax dëgg yàlla ci sensibilisation bi ginnaaw tey association bi ñëw na fii fas yéene départ tey jii ci ngoon delluwaat fa nga xamante ne mooy diwaanu Ndakaaru Njaay li nga xamante ni moom la fi association bi def ndax jàpp nga ni dina des ci xolu jaam waaw rafet naa si njort ne dana des si xolu jaam yi ndax mag lu ko jooyloo yaakaar naa du neen ndax et puis bañ fi nekkee ba léegi ñi ma gis ñëpp dama leen gis seen bëri day taa am na ñoo xam ne gisuma ñu jooy waaye leer na ma ne jooy nañ jooy xol kon wax dëgg yàlla moom lii yaakaar naa ne bu ngeen fi jógee daañ gën a dolliwaat laxasaay bu baax a baax ndax ñàkk gi yëg rek la waaye Kayar moom ku ne xam ne moom ñu bëgg lu baax lañ ñu bëgg lu baax bëgg nañ lu baax bëgg nañ waaw góor xanaa di leen gën a dollee sant te di leen ñaax di sant sama yaay Maada Fall mi nga xam ne Maada mi Ndong mi nga xam ne moom it ku bëgg lu baax la wax dëgg yàlla waaye nag li muy wax rek fi mu bokk ku fa bokk bëgg lu baax ndax ki nga xam ne moo doon borom këram di Baye Ndiasse Ka ku ne xam na ne fi mu doon Baye Ndiasse Ka ni meloon boo masaan wax waaw góor dana ko jaral lu ne waaw góor moom jaral na ko lu ne moo gën nga may koy million barke Serigne Touba yàlla na xippee àjjana. di ñaan yàlla liggéey bi ngeen sumb yàlla na ci suñu borom gis jàpp maa ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Saliou yàlla na leen yàlla jàppale yàlla na leen yàlla sàmm ba li ngeen yéene ci liggéey bi yàlla def ko ñun lay kontaan nañu wax dëgg yàlla ñun bëggoon nañoo jàppale nit ñi waaye dañoo amul woon fu ñu taxaw ba jàpp kon bu ngeen ñëwee ñu ngi ci sant suñu borom di leen ñaanal jàmm sax dak ci barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay leen lii mënta passé liggéeyal suñu borom lii mënu kaa passé ñi sonn nga jàppale leen ñu amulam xel nga dimbali leen ba ñu delloo si yàlla na leen yàlla fay jërë ngeen jëf sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane ci yàlla bàyyi waata sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dox toog sa biir kër ut sa njaboot te doo dox fa xoof ngi amaat mbégte ak xol bu sedd lool di sant yàlla suñu borom moom mi nga xamante ni moo ñu tàggatal ay jaam
yoo xamante ni wax dëgg yàlla association taxawu ñu wéradi fu nekk ci territoire Sénégal teg na fa tànkam fii nga xamante ni moo di diwaanu Kayar fépp foo xamante ni association bi jaar na fa dañoo gis fii lu ñu mësta gis ci mbaax ci dalal goo xamante ni man lii tey laa ko mës a gis billaahi yàlla xam na ko ñun fépp foo xamante ni dañ fa daan dem descente dañ daan laaj dépense bi ñaata la ñu daal di à peu près wax ñu dépense bi ñaata la ñu daal di leen di yónnee te du tee bu ñëwee bu manqué dañuy dolli waaye biñ ñëwee fii ci diwaanu Kayar depuis démb ba tey jii nii fi la ñu reere ñu xëy ñu defal ñu ndékki yu baax defal ñu añ bu ala dawme defal malade mental yi tamit barkelu yu yaatu bâche def scène en musique man gëm naa ni bir na ma ni lu ñu dépensé ci descente bii ba noppi togg mbana añ li ñu dépensé ci descente bii gëm naa ni ëpp na 250 000 wala boog li koy manqué tuuti lay doon saa bu ma woowee Adama Sène ni ko demal nga laajal ma soxna Ngaan maanaam ñaata lañ leen di jox ci dépense bi saa bu Adama demee bu ñëwee danaan ma daal ñoom daal nee nañ dañuy jaamu yàlla comme yéen ni ngeen di jaamoo yàlla. may sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan jamono bile nga dëkk lu jege Kayar moo xam nga dëkk Déni Géej wala nga dëkk fi nga xamante ni mooy Gorom 1 Gorom 2 ba ni ngay dëkkee Bayax maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Soxna Ngaan Gueye ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Adama Dieng ànd ak waa dëkk bi ci takku gi ak laxasaayu gii ñu laxasaayu takk seen ndigg ni ñoom dañuy liggéeyal yàlla suñu borom ci jaam ñi liggéey boobu ñuy def nag àdduna kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara waaye lu waay def sa bopp waaye lii ngeen def day ñun day yéem nañu waaye li ma ci gën a yéem mooy descente bu mel nii musuñu koo amal descente boo xamante ni ndaw yi dëkk bi yëpp danoo ñëw ci descente bi magi dëkk bi yëpp génn ki nga xamante ni mooy imaamu dëkk bi ñëw na toog yëkkati ñaari kàddu ronkoñ yi commencé jaar fu nekk mënatul wax ak man mu ne ma yey na ngi fi ba kañ ma ne ko ñoo ngi fi ba tàkkusaan wala ba timis lan moo tax ma wax ko loolu xam naa ni timis duñu fi fekk waaye ndem bëgg naa wax mënatul wax ba dem na ba ronkoñ yaa ngi jaar fu nekk man attanatuma woon yërmande ji nga xamante ne mu ngi wàcc ci sunu baay ma di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla fay waaye di ko xamal ni dénk nañ leen waa dëkk bi waaye dénk nañ leen suñu membre yu jàmbaare yi le waaye li gën a doy waar ci descente bii nga xamante ni moom lañ ñëw fii ci diwaanu Kayar mooy ay fan yu bari ñu ngi ñuy woo ci benn cas bu nekk foofu ca diwaanu Bayax cas bi nag waa Bayax xamuñu nu mu tudd moo tax ñu daal di koy tuddee Sadio Mané li may wax nii waa Bayax buñ ko déggee dinañ xam ni ki nga xamante ni moo teewoon waa dëkk bi nelaw ki nga xamante ni moo teewoon waa dëkk bi nekk ci jàmm ki nga xamante ni moo daan fitnaal waa dëkk bi tey jii bu ñu tëddee danañ nelaw ndax association taxawu ñu di teg na ko loxo fas yéene koo yóbbu fa nga xamante ni moo di diwaanu Diamniadio malade bi li ñu jot ci ay information foofu ci diwaanu Bayax xamal nañ ñu ni day jàpp ay mala di leen rendi ci anam bu ñaaw day romb ay doomu aadama ay soxna di leen jéem a sax sàkku moom malade bi ñu tuddee Sadio Mané day yor paaka am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni ñii jam na leen wala ñii mu fres leen paaka bi wala ñii mu gaañ leen ci ay anam yu metti waaye li ko ci jig fii nga xamante ni moo di diwaanu Bayax amaana jigu ko ci yeneen dëkk yi ndax waa Bayax xam nañ ni kii di Sadio Mané dafa tawat te tawat bi nga xamante ni moo ko dal moo di tawatu wéri di xel waaye ki nga xamante ni moo di président association bu nekk fii ci diwaanu Bayax interpellé ñu ci ay yoon ba tax tey bii nga xamante ni ñëw nañ ci descente Kayar bi ñu fexe dem jëli ki nga xam ni mooy Sadio Mané waa dëkk bi yëpp génn xale yëpp génn foo dëkk bi foo sànni mbatto mu tag mu fees dell
ngir jël si bi nga xamante ni association taxawu ñu wéré di mi ngi koy jël si ki nga xam ne mooy Sadio Mané ñu daal di koy jël laajte ay interview Sadio Mané moomu waajuram bu góor sàkku ci ñu jëlee ko fi nga xamante ni moom moo di Bayaax yóbbu ko Diamniadio papaam xamal nañu ni moom fi mu dëkk ci Diamniadio këram fi mu nekk ak station Diamniadio sorantewul suñu ko yóbboo ba Diamniadio wàcce ko ci station bi dana mën a àgg ci këram ñuy sàkku ci état Sénégal ñuy sàkku ci autorité Sénégal di sàkku ci ñi nga xamante ni ñooy ñi yore administration ci armée bi nañu taxawu seen élément bii nga xamante ni bi mu nekkee armée fawul parce que li ñuy xamal ni bi mu nekkee armée fawul mooy ñi nekk armée fo amuñu néeg bay am kër guñ moomal seen bopp kon nag tey jii lii ko dal deful yàlla suñu borom tax mu teg ko association taxawu ñu wéradi di leen sant ak a gërëm bépp membre boo xamante ni bàyyeekoon na ci région yi Mbour la ki nga xamante ni mooy Aïda Ndiaye Thiès la Tons As Mbaye Malick Sow ak ki nga xamante ni mooy Thiané moo di Abdou Khader jóge fële ca diwaanu Kaolack Ndangaan wax dëgg yàlla ñoom Penda jóge fële ci diwaanu Thiès descente bi ala dawme na man su ma sañoon sax tey fii laay fanaanaat bu subaa ma defaat descente xam naa ne fii moom neex na trop association taxawu ñu wéradi c'est la solution des malades mentaux jërë ngeen jëf